auzu billahi mina seytaani rajiimi bismillahi rahmaani rahiimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mën a nekk ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaatu defaroon nag àlaaxira rawatina yéen ñi amoon ci Daaru Salaam si waaw ñoo ngi leen di ziar baax a baax a baax di wax ne Daaru Salaam si waaw dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defe ji ko fa nga dem defe ji ko tey dañuy indil Bayram Ndiaye vidéo bi nag ku ko jot boo ko mënee partagé nga partagé vidéo bi moom mooy Bayram Ndiaye dëgg waaye nag dana am ci mu xaw a jafe xamaane waaye ku ko mën a def daal ci kàttanu suñu borom nii ma koy waxee nii ci kàttanu suñu borom da nga am Bayram Ndiaye kon da ngay bind gis nga ko da ngay bind Fatiha bismillahi rahmaani rahimi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahimi maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalliin saar bi jeex Fatiha jeex benn nga bind Fatiha nag benn yoon nga ko bind boo paree nga teg ci saaru alam nasra juróom-ñaari yoon moo tax ma def ko nii boo paree nga teg ci yaa wudu tur yàlla woowu 20 fois nga koy bind ñaar fukki yoon boo paree nga teg ci inna anzalnaahu fii laylatil qadri juróom-ñaari yoon nga koy bind saar bi ba mu jeex inna anzalnaahu fii laylatil qadri boo paree nga teg ci yaa wudu tur yàlla woowu wudu ñaar fukki yoon nga koy bind moom it ba pare nga teg ci ilaa fi Quraysin ba saaroo jeex juróom-ñaari yoon nga koy bind ba pare nga teg ci yaa haadi turu yàlla woowu ñaar fukki yoon nga koy bind waaye ba pare nga teg ci isaa jaa nasrullaah juróom-ñaari yoon nga koy bind ba pare nag nga teg ci samadu gi kii yaa ngi koy bind 135 nga koy bind nga koy baamtu mooy turu yàlla 135 nga koy baam 135 nii ngi nii moom nga koy bind muy samadu ak samadu ba pare nga bind xaatim bi gis nga ko nii ma ko bind nga koy bind xaatim bi xaatim baa ngi nii ba pare lii kër gu mag gi mooy bayti xaal bi dañ ci def sa samadu li nga gis samadu la nii nga koy bind nii ma ko bind rek nga koy binde ba pare nag fii ngay def sa tur defaat fii li nga bëgg yaa xam loo bëgg nga def ko fii ci wàllu li ngay jaay ñaareel nga koy bind ak lii ma wax lépp comme que bind nga bi ba mat léegi da ngay bindaat benn bi bind nga ko ba day ànd ak nii nag was-wasoor ak bëriwel ngel ñaari sunguf yooyu day am ba pare nga wut parfum misk bu neex ak yu mel ni moom rek nga boole ko ci ba pare nga benn bi da nga koy sangoo juróom-ñaari fan benn bi da nga ko def ci butéel di ko wés ci njaay bi ñaari bind nga koy bind nag xam nga ko dem ci mu ndonga daara ci kàttan suñu borom bara na ko mën a bindal boo capturé vidéo bi wala nga fexe ko këru ni mu ko waxee nga bind ko boo demee ci ndonga daara yam du lu jafe lu jafe bind nag Fatiha ngay bind kon benn yoon teg ci alam nasra juróom-ñaari yoon saaro ba mu jeex nga teg ci yaa wuduudu ñaar fukki yoon nga teg ci inna anzalnaahu fii laylatil qadri ba saaro jeex juróom-ñaari yoon ba pare nga teg ci yaa wuduudu ñaar fukki yoon 20 fois ba pare nga bindaat ilaa fi Quraysin ba saaroo jeex 7 fois ba pare nga tegaat yaa haadi 20 fois nga koy bind ba pare nga teg isaa jaa nasrullaah 7 fois ba pare nga teg ci as-samadu gii 135 nga koy bamtu ba pare nga bind xaatim bi ci suuf comme ni ma ko bind nii boo bind xaatim bi suuf pare nag nii ngay def gis nga xaatim bi lii rek mooy xaatim bi lii nag as-samadu la woon ngay bind nii sa tur ngay def fii sa aajo nga fiy def yaa xam ni nga bëgg moom ngay def fii ba pare nga wut ñaari sungu fii béréwél ngel ak was-wasoor nga boole ko parfum misk benn bi da nga koy sangoo juróom-ñaari fan beneen bi da nga koy def ci butéel di ko wés ci njaay mi moom it day am béréwél ngel ak was-wasoor ak parfum ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala képp ko def lii suñu borom mën na laa dimbali nga am Bayram Ndiaye te Bayram Ndiaye nag lu am la te lu am la tamit kon loolu lañ andi woon tey ji ci Daaru Salaam si waaw di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa di ko nag àllaxira di ko sàkku ci tamit ngeen ñaanal lu jàmm ak gudd fan wér te ko jot ci vidéo boo ko mënee tasaare nga tasaare ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu